kenn mënul développer ci culture keneen, kenn mënul am xam-xam bu mucc ayib jaarale ko ci làkku keneen, kenn mënul gouverner sam réew yorin bu jaar yoon amul benn sikki sàkka te yow tegoo ko ci li nga xam ni mooy say valeur, tegoo ko ci li nga xam ne yow moom nga moom. li lay wan ne ñi ngi ci guuta ñi ngi ci ay jafe-jafe te duñ ci gaaw a jóg mooy que mënumaa def sama ab jàngat ba jeexal te duma ci dugal benn baatu tubaab. li ko waral du lenn lu dul dañ maa booleel ci sama njàng loo xam ne man tey jii waruma ko woon utiliser, damaa waroon utiliser li nga xam ne moom laa nàmp. Sénégal dañ ne li nga xam ne moo di le français moom mooy la langue officielle à titre provisoire. provisoire googu ca lañ nekk depuis atum 1960 ba tey jii may wax ak yow. provisoire googu moo tax tey mënumaa def sama jàngat ba jeexal te duma ci dugal benn baatu tubaab. provisoire boobu moo tax li ko dalee ndàddee ba ka nga xam ne day def terminal ba ca université la muy jàng yépp ci français la koy jaarale. français bi nga xam ne bi nga juddoo nampoo ko, français bi nga xam ne moom bu nekkee ci am réewam ay juddu waajuram bu jigéen di ko nampal di ko làkki tubaab mu màgg mata dem école mu dem fa ñu koy làkki tubaab ba tey. chinois bi juddu waajuram di ko làkki chinois màgg dem école ñu koy làkk ay chinois mu jaarale fa boppam ngir mën a am xam-xam. tey yow sénégalais bi nga juddu ñu lay làkk wolof, séeréer, pël, mandingue wala beneen làkk bu mënti nekk ci Sénégal nga màgg dem école ñu lay làkk français. Quelle contradiction! Dans quel pays sommes-nous? kañ lañuy dem ba ñun ñu am suñu moomeelu bopp nooteel goo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a ànd xeex ko, nooteel goo xam ne Cheikh Anta Diop yàgg na koo xeex waaye mosu cee am gain de cause, nooteel goo xam ne Mamadou Dia bëggoon na cee dox ay jéego yu ama am solo waaye ñëpp xam nañ li xew ci digganteem ak Léopold Sédar Senghor daal di jural Sénégal guute gi nga xam ne ci la ñu nekk. tey ku xool Sénégal ni muy doxee xam ne ba tey dañoo nekk en retard. am na foo xam ne jamono ji waroon nañ faa yegg bu yàgg jëm ci suñu wàllum njàng ak njàngale, jëm ci suñu wàllum économie waaye itam jëm ci suñu wàllum wér-gu-yaram ak ni nga xam ne la ñuy gouverner suñu am réew. bëri na ay fay yoo xam ne mi ngi am ci réew mi dara waralu ko lu dul loolu, c'est parce que ñun dañoo amagul ba tey suñu souveraineté, ba tey dañoo nekk ci buumu njaameel googu moo tax mënumaa def sama jàngat ba jeexal te duma ci dugal benn baatu français. buumu njaameel googu moo tax tey jii ñu am benn complexe bi par rapport ak tubaab yooyu nga xam ne ñoom ñoo yàq suñu am réew, tardeel suñu ab continent. mbuumu njaameel googu moo tax tey yenn autorités yi nekk Sénégal ak Afrique en quelque sorte bu ñu demee ci tubaab ya fulak fayda ak détermination bi nga xam ne moom moo ci war duñ leen ko wan ndax tout simplement am na benn complexe boo xam ne dafa dox ci suñu ab diggante. loolu moom moo waral bëri na ay yoon yoo xam ne président de la république daan def discours à la nation jiital tubaab bu noppee daal di koy wax ci wolof mu nekk loo xam ne échec la woon un pays comme le Sénégal. nañ ko comparer rek ak président Ousmane Sonko moom mi nga xam ne saa suy def ab discours da koy jiitalee ci wolof daal di doog a ñëw ci français. itam lépp loo xam ne bind na ko ci ab page Facebook am da koy bind ci nasaraan bu noppee daal di koy bindaat ci wolof. nekk ay mbir yoo xam ne war nañ cee dem dal di xool naka lañ ciy góorgóorloo. professeur Massamba Gueye chaque jour mu wax ko ci télé yi yàgg na koo xeex waaye kenn dégluwu ko mu ne Sénégal gii am na ay langues codifiées maanaam làkk yoo xam ne mën nañ cee jàng di ci jàngale, làkk yoo xam ne mën nañ cee jaarale xam-xam, làkk yoo xam ne mën nañ cee jàngale science ak mathématique, làkk yoo xam ne biologie technologie lépp loo xalaat rek mën nañ ko cee jaarale ngir sénégalais bu ci nekk daal di am boobu lépp xam-xam. bëri na ci ay gune yoo xam ne ñu ngi leen di dàq ci l'école yi yaakaar ne dañoo xamul dara fekk langue française moom mooy seen ab handicap. maanaam la leen di sooxal ci biir école yi ba ngay jàpp ne kii xamul dara làkk bi dong la. tey loo ko làkk ci wolof mu daal di lay tontu, loo ko jox ci exercice ko en wolof mu daal di lay tontu répondre ko ci na mu waree, alors que tey bu doon tubaab la du ko mën a tontu tout simplement parce que moom daf koo nampul, tout simplement parce que daf koo maîtriser wul. bëri na ci nag ñoo xam ne am nañ chance su jàngee ci nasaraan am ci xam-xam nekk ci ay borom xam-xam yu rëy ci àdduna bi waaye nag lépp loo gis boo ko wàlliyaani jee soo ñëwee da nga koy daal di sotti ci sa ab dëkk xool la ca baax nga daal di koy tànn la nga xam ne soxlawoo ko te méngoowul ak say valeur nga daal di koy delloo fa mu jugee. loolu mooy li nga xam ne ñu ngi koy xaar état du Sénégal mu daal di ciy def ay jéego ndax nag Sénégal jot na daal di am suñu moomeel ci lépp loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. suñu pétrole ak suñu gaz bi nga xam ne feeñ na nekk na loo xam ne waruñu koo bàyyi mu sedd, waruñoo def erreur bu monumentale jël di ko jox ay tubaab ay nasaraan ñu daal di koy exploiter suñu paree ñun duñ ci am dara ñu nekk ñi nga xam ne ñooy nekk les plus grands perdants. waruñ ko
ko def comme erreur ba ñu def fële ci Sabadola. waruñu koo def comme li ñu def suñu zircon beeg yeneen ak yeneen yoo xam ni Sénégal mi ngi ko am ci ay richesse waaye mënu koo jëriñoo ca na mu waree. nañu def comme waa Qatar daal di def par rapport ak ñoom richesse yi nga xam ne am nañ ko seen ab réew te ñun dañoo am loo xam ne ñoom amuñu ko muy dañoo am ressource naturelle am ressources humaines maanaam dañoo am alal ju bëree bëri bu nekk ci suñu suuf am itam ñu ko mën a liggéey nekk ay ndaw yor seen ay diplôme toog ci buntu université yi nekk di dawal ay jakarta raxas oto ci bopp koñ yi ñenn ñi sax toog ci seen ay buntu kër di teg seen ataaya di xaar ëllëg fan lañ mën a tegee benn politique de développement boo xam ni ñoom dañ ciy gis seen bopp nañu état bi jàppale bu ko defee mbir mu ni mel ñu daal di koy imposer ci Sénégal ndax lépp loo gis rek pour nga mën a am sa développement la Cheikh Anta Diop waxoon dafay daal di ñëw ne kenn mënul développer ci culture keneen nul ne peut se développer avec la culture d'un autre dañuy fàttali président Macky Sall ak i ñoñam kàddu ka nga xam ni moo di Kéba Mbaye teniroon ko ca kanamu ka nga xam ni moo di le président Abdou Diouf nekk woon monsieur le président l'État n'appartient à personne sinon au peuple qui en délègue les responsabilités non à un maître mais à un serviteur. yow monsieur le président yow xamal na lii ñu la dénk di ab nguur moomoo ko sénégalais yëpp ñoom ñoo ko moom dañ la koo dénk ngir nga nekk seen ab mbindaan waaye dénkuñ la ko ngir nga nekk seen buur di buum ak buum mi di def la la neex loo xam ne ñoom duñ ci mën dara jéemal xool ban comportement ngay mën a am ngir ñoom ñu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne ci lañ nekk ndax Kéba Mbaye da cee tegoon ab phrase bu ama am solo boo xam ne sénégalais yëpp moom kese lañ bàyyi woon xel mooy les sénégalais sont fatigués sénégalais yi dañoo sonn coono gi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi ko doon dund jamono jooju dañ koo multiplier par 10 actuellement sénégalais yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi nii ñi ngi dund ay jafe-jafe yu métti te dara waralu ko lu dul mal gouvernance bi nga xam ni moo am ci réew mi ki nga xam ni moo di le premier ministre ma ngay def déclaration de politique générale am waaye loolee lépp nekkul loo xam ne mën naa faj coono yi sénégalais yi la nga xam ne moom mooy faj coono yi sénégalais yi d'abord mooy bonne gouvernance la nga xam ne mooy faj coono yi sénégalais yi mooy scandale yi ñuy dégg saa su nekk mu nekk loo xam ne du nekk dëgg mu nekk itam loo xam ni buñ ci dégg ti kenn koo xam ne da nga taqee ci état du Sénégal scandale yi ñuy dégg saa su nekk bu dee am na milliards ya cay rotee dañ ko jël dugalaat ki ci population sénégalaise bu fekkente ne dañoo bëgg sénégalais yi génn ci yooyu la jafe-jafe nañu jël ay priorité teg ko par rapport ak njàngale mi santé ak li nga xam ne moom la sénégalais yi di daal di dundee lu ni mel la ñuy xaar ci nguurab Sénégal waaye xaaruñ ci nguurab Sénégal mooy gën a renforcer lu jëm ci wàllum force de défense et de sécurité ndax dëkk bi amul benn risque boo xam ne am na fi dëkk bi amul guerre civile bu fi am dëkk bi amul benn pays boo xam ne ñi ngi am ak yow jafe-jafe par rapport ak lu jëm ci wàllum sécurité kon nag sécurité bi ñu war a lijjanti mooy sécurité alimentaire bu ñu amee sécurité alimentaire jéem a def le tout ba sénégalais yëpp mën cee dundin bu neex ndax sénégalais yi nañu lekk ba suur naan ba mandi am dëkkuwaay yu baax waaye itam nekk dans de très bonnes conditions suñu xëyee mën a liggéey am weccit bu ñu indil seen ab njaboot boole kook la ñuy fayeeku mën a méngoo ak la nga xam ni moom la marché bi di proposé ndax bu fekkente ne da ngay liggéey am 100 francs la ngay dundee di jar 200 francs amul benn njëriñ amul benn sens au contraire daf lay gën a dugal ci ay jafe-jafe te bu boobaa sénégalais yi dong ñoom ñoo ciy nekk di ci souffrir di ci dund loo xam ne kenn du ko fekkee te ñëpp xam nañ ne sénégalais jom fulla fayda waaye surtout sutura moom lay demee saa su nekk ndax bëggul kenn ku ko yab bëggul kenn koo xam ni dafay ñëw di wékku ci sa kaw kon nag jot nañu anoblir comme ni ñu koy waxee tous les sénégalais maanaam képp kuy sénégalais ñu mettre la condition yoo xam ni yow da ngay daal di goreer sa bopp. AGT News.